doog a jot am Kéba du caaxaan te am nañu Kéba tey ci télévision Futur Média ñu kontaan lool ci sa teewaay keroog xaar nañ la ñëwuloo waaye tey ñëw nga ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel première question bi moom boo nuyoo ba pare mooy noo dundee defatu démb bi après moo wax la nu ko sénégalais yi dundee waaw xam naa sax xam nga ni ko sénégalais yi dundee mais bon man ab jaxasekat laa quoi naa la wax yóbbante sénégalais yi. ah bon Pape maa ngi lay nuyu. wéer di nuyu sénégalais yëpp nag. ñëpp ñuy seetaan à travers la TFM. di wax mbégte di xam ne di sentir mbégte. parce que su ma juumul def naa ne ñu ngi doog a jàkkaarloo. c'est vrai que ñu ngi doog a def émission. ah waaw xam nga da maa mosul lijjanti xam naa. pourtant nag maa ngi lay lijjanti fu ma toll. non maa ngi lay lijjanti fu ma toll. sama xarit yëpp bëgg la man tamit ma bëgg la xam nga. et puis yow yaa amul jot taloo dara ak gaynde chaque jour nga tëgg chaque jour nga soirée. 7 jours sur 7. je touche du bois macha allah. yow kay amuloo jotu kenn. mais xam nga ne yow wóor na leen donc Pape am naa jot nag. amuloo jotu kenn man des fois question bi may posé wu mooy Kéba kañ lay noppalu parce que tout le temps yaa ngi bëggal nit ñi. tout le temps yaa ngi ci soirée yi. boo jógee ci soirée yi tout le temps yaa ngi nekk ak ay nit yoo xamante ni man dama fekkee te daf ma leer. juróo leen. mënoo leen jur. bokkuloo ak ñoom. mais faut tourner Papa Kéba Papa Kéba. Papa Kéba Papa Kéba toujours yaa ngi bëgg a bëggal nit ñi kañ ngay noppalu. waaw bon xam nga dama dégg ñu ne coono la dénk góor coono. def naa ne chaque weeru koor daal xëy na noppal dina am à moitié. waaw peut-être. parce que weeru koor en général ci nga profité sax pour def yenn yi. mais comme coono lañ dénk góor te que on est là pour coono pour ñafe. Youssou Ndour lan la wax. ku fi bëgg a tekki fii ku fi bëgg a tekki di nga léewtoo ba tas. kon on n'a pas besoin pour yàlla bu ñu reposé wu sax. dëgg la de. dëgg la de yow ba nga nekkee Pape Cheikh. la moo leen di fii ak avant fii. ñàkk noppalu. ak lan fighting. waaw xeex rek. waaw macha allah te kenn du tudd animateur te tudd la. dëgg la dëgg la. loolu ak sant la. léegi nag loolu nga xam ne moom noonu la fa demee ci ñi ngay wax ni fans yi ak li ñuy produire. sant la rek en tout cas sant laa mën a wax. nga suñu borom moo ñu ko jagleel. xam nga xalaatu moon nekk waykat. donc man bokk moon ci ñu nekkoon ñu waroon a way. lan nga naroon nekk ou lan nga nekkoon. footballeur en plus. maa dàq football ñoom El Hadj Diouf nii. ah bon. c'est sûr. mais Sadio Mané dàq football. non Sadio mën naa ko boot di football. ah ouais. maa waxee yow. football nga ñaataat. minime junior cadet senior. mais kon xanaa loolu moo tax ñu yéex la dégg parce que jamono yi ñuy dégg ñoom Ousmane ak ñeneen. non yow dégguñu la woon yaa ngi woon ci football bi. boobu maa ngi ci football bi mais maa ngi jëli dépense ci boot yi. jëli dépense maanaam fi coon du jeu maanaam jël dépense bi pour dem kër ga. pour dem dama naam sax mu fekk ma match mais damay dem jëli dépense bi boot lay fanaan. mais lan moo tax nga bàyyi football dugg ci woy bi. dama dem ba découragé ci football. xamatuma fu ma jëm. comme ça. pexe amul xam nga léegi comme amaguma lu may def coon bëgg ma yóbbu ma tukki. ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm. amiin amiin te xale ko àjjana fi dal si ak bépp julit. amiin amiin. ak bépp yaay yi bépp bàyyi. ndax xam nga jamono dafa xaw a doy waar. te dee moom ku sa message sonné nga rek nga wuy ji. c'est comme Daba Sey di wax rek. donc ku sa ndaal fees nga ñibbi. dëgg la de. et que on n'y peut rien. xam nga te moom ku ragaloon dee dem nekk. ku ci bàyyoon xel. donc noonu la fa demee après bon may jël dépense musuma bokk ci ñu way ne wax dëgg yàlla. musoo ko foowee musoo bëgg ay non xalaatuma non daan naa fi nga bokk ñoom ñëpp ay waykat daan naa wayantu nii parce que Ousmane daan na ma yóbbu des fois ay kasak. fekk ma jógee match ou entraînement mooy wër. moom Ousmane. waaw uniquement pour mu aw kon dafa teel a gëm sa talent quoi gëm sa baat. dama woon aw rek man ci aw rek laa doon ñam sama nekk ci moom aw rek musuma ñëwee sax solo xalaat donc yàlla boole ma ak Sénégalais yi nag. wax dëgg yàlla ñu bëgg ma lool. aw ma seen fay daal ñoom ñëpp nag fu waay mën a nekk. mais à partir de kañ. nga ni jot na nga dugg ci woy bi te footballeur nga woon nee nga mosoo foo woy mais laa nga jékki-jékki rek ne jot na pour nga dugg nekk woy. waaw bon boobu nag sama juumul avant coon di dëkk Sicap Liberté 4 je pense. kon yàgg na loolu. waaye coon bañ. lu tax. xam nga coon à part Mapenda. bañal na Assane Ndiaye bañal na Ousmane. bañal na samay sœur yoo xam ne yaay ay Mbaye Sy Fallou Benjamin. ok bon kooku moom doon aw coon moom. kooku bañ coon peut-être bañu woon fa la boo fekkee wala ba xaw ma.
mais après ñu des ñëpp coon daa bañoon après Mapenda ak Khady Seck. Mapenda ak Khady Seck rek la nangu. waaw ñooñu laa moom ñooñu dama am juddu màgg fa fekk ne ñuy way. ñu ànd ak coon di way quoi. mais yéen ku ci bëgg a way mu ne déedéet. Assane Ndiaye jaar na fu ne avant muy way. dëgg la de Assane Ndiaye coon Seck yëq na ko ne avant muy way. mais parce que coon moo xam li ci aar. ni mu méttee non mais waaw mu àndal. amul leneen nag yow koy ci. yow de ñam nga kon yow xamul lépp di. xam naa lépp kay. da nga waaye damay poser question rek pour nit ñi mën a. da ngaa teel a dooj nag dëgg la. ay Pape. ma daal maa ngi bëgg ci kontaan bi. mais léegi ñam ma jàkkaarloo yow nii. mais léegi ñam nga de. mais ñam naa yàgg na. parce que aar dafa métti moom. waaw mais bien sûr. musique dafa métti waaw méttiwul ndànk sax dafa métti. yaa ma wax léegi ne ma doon kañ ngay noppal. borom kër gi. déjà yombul li mu daj xam nga ko. avant muy yegg si fii. muy xaaj yegg si fii. lan la daj. ak ñeneen ñu mel ni moom ñoom Baba Mal. ñoom grand Baba Mal desaan ku baax Ismaïla Lo Omar Pène. ba ci ñoom Nder Fallou Dieng tout ça. ñoom grand Ouza. ci waay ceeb yooyu donc suñu grand yooyu. ñoom aar kay kenn waxul na météo yëpp na Pape. léegi bi nga commencé woy ba coon dégg la gis la. waaw lan moo nekkoon réaction boobu. Pape bi ma njëkkee woy nag soblu ba ne damay woy dama yàq. da nga déggaame. ci barke Rasulullah. ku neex laa invité tey. non yaa am gën a neex fop ndax say yaay ay Ngoné Ndiaye jiwal. Ami Galas Lo ay Ami Galas Lo ay Jamila ay Nafi Diagne. waaw France yooyu. yow njëriñ Papa Cheikh Diallo ay ma daal xam naa ne daal ndeysaan ku baax nga daal. mais nga woy. damaa déggaame sayal la woon. waaw donc ci morceau Ousmane ba tey ci morceau xam nga am na morceau Ousmane yoo xam ne Mapenda la ci àndal. te Mapenda dafa mën a way. kooku daa ko way ci Sénégal. waaw xam naa loolu dégg naa Youssou Ndour moom rek la fa. moom la ñëpp fa. waaw moom la ñëpp fa am nga. te moom digoon nañu sax ni dina ñëw Sénégal sax. xaw ñëw na nag lu mu mosal. non ñëwoon na de non mi ngi ñëw. am na lu muy waajal dafa ñëw def fi ay 6 7 jours quoi. mu delluwaat quoi. am benn affaire bu fi dem def rek mais mi ngi ñëw. mi ngi am na lu muy liggéey quoi am nga lu am solo. sama mag ji baax jooju moom tamit donc ci partie yi nga xam ne Ousmane Mapenda dana ko def may jéem a essayer sopp parce que Ndiaye ngi ci boîte bi. say rek fees dellu Ousmane a ngi way Assane Ndiaye après moom moo ñëw way coon doo ko way. xam nga suñu mag ji yàgg naa def lu baax. yàgg naa uuf ay rakam. yal na ko yàlla yërëm. amiin amiin. donc man bu Mapenda ak na muy wayee may jéem mais Pape damaa yàq way waa. ngay aaral xam nga Mapenda dafa ngéwél. non dama comprendreul parce que gis nga moo tax ay deret laak c'est bien mais da ngay jàngi. dëgg la da ngay jàngi donc ma yàq maa ngi ruus. nga jaar na le. non te man dama amoon sens coon daf ma rus. maa ngi gën nekk xam ne daf ma rus. xam nga bu doon kii moom daa xoolal da koy ñor di mu wàcc léegi. soriwul moom coon a ngi toog nii. maa ngi toog nii moom muy xaar. ma dégg mais loo xam ne dara baaxu ca waay. ma rus ne man daal bokkuma ci nii way. comme ça nii. Assane Ndiaye daw. mais noo xamee ni déggaame nga dañ la def. si xam naa ne wala nu mu demee. non deret bi nag xam naa ne li ma def dara baaxu si. xam naa ko. ma rus ma taxaw ca say lañ fees del Pape. mais ma am chance ba tey rek coon def ma rusoon. mu xool ma rek xamul lu may def nag. après ma ne bàyyi naa. boo bàyyiwul looy def. billaay mais Salam Diallo. sa mbokk. fa ñàkk ñaan sama papa la sa papa waaw parce que daan naa la gis. Skyner sama papa la Skyner yaa ngi koy rappelé lu yàgg. yaa ngi rappelé Skyner amatul yow. Dakar neexoon na Skyner. moo ma topp pendant 2 ans. maa ngi koy nuyu au passage di nuyu ñëpp ñuy seetal. di nuyu toute ma famille waa Pikine. ak ñëpp ñu ma sopp rek fooy mën a nekk. moo ma def woykat. gannaaw yàlla yonent bi c'est Salam Diallo. léegi bi nga demee ci soirée bi ba déggaame après nan la sama papa nan la Salam récupéré. waaw parce que après jamono yooyu juste coon dafa dem Kilimanjaro. ci Kilimanjaro bi nag comme maa ngi jël toujours dépense. ci la ma Salam topp. ma ne ko Salam dem ba coon na ko hey. saa xam nga nu muy waxee saa kii du waykat kii footballeur la. dëgg la de. te muy dëgg man Mapenda mos na ma dàq ci orchestre. ndax da nga leen lakkaloon bëgg ay way te mën a football war a dem football li mu soxla woon wax man joxuma ko. et j'ai compris pourquoi. te pourtant y a pas de problème dama comprendre que ne li mu soxla mënu ma ko jox. loolu dama doon aw dàq ma. c'était bien avant li ma la wax nii. ne la génn. waaw dàq ma daal. kon yow Kéba son noonu nga. Papa Diop mii nekkoon série Café avec Papa Diop. waaw. ma ne ko manager moom moo ci biir dama sa mag nee na nga toog nag. waaw.
ma toog man ma ci problème de dama dem toog. te da nga ñàkk problème man loolu parce que li ma dàqee xam naa ne c'est normal. donc après man fàtte naa affaire wayan mais Salam moom dafay kat. donc ma koy nuyu bu baax di ko wax jërëjëf Diallo Diéry. bu baax Salam Diallo. nit ku baax waaw. léegi nag Salam daf la woykat nga commencé di dugg ci aar bi commencé di cartonner commencé di feesal boîte yi. waaw loolu nag sant rek. sant ba tey rek nee naa la man sant daal laay def parce que nag c'est pas évident pour mu demee nii de par force quoi. am na ñoo xam ne ñoo ma ko dàq xëy na fuuf wax dëgg yàlla. waaw sant daal laa mën def sant yàlla léegi boo demee ba ñu bëri ba démb ci match bi mu jeexee ñu bëri nga naan bu kenn découragé ku nar a découragé xoolal ci Kéba Seck. xanaa yow la. ñëpp ko wax man du man ñëpp ko wax gis ngeen ko de defe naa wala yéen gis ngeen ko wala gisu leen ko man gis naa ko ñi seetaan gis nañ ko yow xanaa amoo connexion. waaw non. nee nañu daal bu kenn découragé. ku nar a découragé rek noo xool ci Kéba Seck. sama kër laa toog après match bi parce que man dama jaar ci football dama sportif. donc man seetaan naa match bi comme ñëpp. donc bi ma ko seetaanee gisuma sama bopp ci maanaam que ñun. mën nañu am chance gagner parce que am na moment yoo xam ne les joueurs équipe bi ñu ngi ci biir match bi. ils sont à l'aise ñu ngi def mais dafa des quoi ay maanaam xam nga nu ñu koy waxee. ay tactique daal waaw yoo xam ne daal. peut-être maanaam football bi ñu war a football collectivement. ba mën a créer dara. c'est dommage que presque amu fa. c'est dommage li fa bu fa am itam bariwut. et c'est pas normal. parce que dañ jóge ci vainqueur Coupe d'Afrique. donc du tic au tac premier match Coupe du monde c'est vrai que c'est pas pareil. mais ay 11 la. bal bi rek la ñuy fubal. 11 la ñuy 11 bal bi képp la ñuy fubal. donc pourquoi pas mais xëy na peut-être bon défaite day am nag. parce que boo xoolee CAN bi. match yi ñuy joué. presque demul noonu. te pourtant ñoo jël coupe bi. donc rien n'est trop tard nañ leen ñaanal te encourager leen. te encourager aussi bu baax Sadio Mané. te xam ne football ak blessure moom par force ñoo ànd. donc yàlla na ñëw ak jàmm. amiin mais te mu am njëriñ. équipe bi. match yi des suñu borom nañ ñaan rek. football moom tant que jeexul. mais match bi di ñëw yow en tant que footballeur. en tant que looy wax Aliou Cissé. ba kan lañ am sax. Équateur la ñuy am. Équateur la ñuy am vendredi. Qatar moo organisé. waaw Qatar su fekkee ne ñun am na tout changement ñu gën a dolli jom ak fulla ak fayda. waaw Qatar la ñuy am vendredi mardi ñu am Équateur. normalement logique parce que seetaan naa match Qatar ak Équateur. bu ñu góorgóorloo. def ci gën a mouiller le maillot. et puis ñu football nag parce que affaire bi du ay daw rek ay non dafa football lañ. daw paasante. waaw football lañ wax. ñu góorgóorloo mais mën nañ ko dóor li ko Équateur dóor. pourquoi pas. mën na nekk de. mais pourquoi pas. am nañ joueurs yi. te kenn bañ a décourager quoi. comme non damaa kii. dégg ma tontu ci naa xadim boobu xaw ma kan moo dama jege ñu sama waa kër man ne ma père xoolal lii maa ngi la mais c'est bien. c'est bien kay. waaw non man xam naa ne yow da nga koy jël naka la ko tubaab di positivement. waaw non mais bien sûr loolu c'est. parce que lu jiitu loolu déjà gars yi nee nañu jeune talent la. waaw léegi nag man xam naa di ci ñëw. parce que si nga yow man nag ci loolu rek laay ñëw mais du ma ñëw ci yeneen yi. yeneen ñan. yeneen yi ngeen di waxtaane yooyu yëpp du ma ci dugg. man dinaa dugg ci yu neex yi rek mais yeneen yi du ma ci dugg. xam nga jeune talent déjà xam nga ça fait rire. ça fait rire kay. mais gars yi ils sont très forts. non dañuy am inspiration. parce que waa fekk man ñi ma xool ma jékki-jékki rek indi ma ci dugal ma ci jeune talent bi damay romb si ñu ma jeune talent lan laa ci man c'est bien dafa may retaan loo et puis pour man loolu dafa neex. léegi nag bu kenn découragé ku bëgg a découragé ku nar a découragé xoolal ci Kéba Seck kon parce que comme tant qu'il y a vie y a toujours de l'espoir. kon pourquoi pas. bismillah. donc na ñëpp am espoir quoi. bien sûr parce que espoir weesuwul. dégg nga personne ne décourage. yow déjà benn woy nga amoon muy Basirou. Basirou mooy kan. nga dem ba am affiche tournée internationale wan ma affiche bi. parce que deuxième partie Midi Plus bi dama bëggoon ñu détailler affiche yu tournée Kéba Seck lii yëpp ay date la. maanaam fii Sénégal sax man gëm naa ni moom dootul am jot pour tëggal ñu parce que war nga def tour du monde on va parler de toutes ces dates
dans quelques instants. Puisque journal bi war na jàll bu 13h jotee. Publicité itam war na jàll léegi nii. Bu ko defee ñu détaillé dëkk bu Kéba nar a dem ni ko sénégalais yi waree xaar. ni ko gambien yi waree xaar donc affiche baa ngi nii tournée nationale ak lu muy waaj pour bitim réew. On va parler de tout ça dans quelques instants. En attendant Fatou Kiné Deme mu ngi préparé wu pour journalu wolof bi laata journal bi ñu jàll ci publicité yi doog a dellu si juste après ak Jeune Talent bi.